أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu xàq di leen baalu xàq di ñaan borom bi subhanahu wa taala wala ñu jéggal ñi ngi ba tey ci nan la ñuy defaree julli waxoon nañu boo wàññee ci julli gi naka ngay def boo yokkee naka ngay def boo boolee wàññi ak yokk naka ngay def tey nag damay wàññi ci julli gi ba pare war a sujjóot avant may sëlmal ma fàtte ko naka laa koy defaree ñu dem ñu jël julli timis def ko mu nekk suñu référence ba léegi incha allah liqaam naa ba pare daal di kàbbar allahu akbar jàng fatiha ak saar ci kaw allahu akbar sami allahu liman hamida allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar ma jàng fatiha ak saar ci kaw allahu akbar sami allahu liman hamida allahu akbar allahu akbar allahu akbar bu ma siggee damaa war a toog taay bu fàtte ne damaa war a toog taay ma jóg taxaw allahu akbar fatiha kese laa jàng ndànk laa koy jàng allahu akbar allahu liman hamida allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar ba taaya daal di salwal assalaamu aleykum bi ma sëlmalee ma ni man sujjóotu xam la laa waroon a sujjóot parce que sama deuxième raka damaa waroon a toog te tooguma léegi naka laay def dama koy sujjóot allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar daal di taaya assalaamu aleykum daal di sëlmal kon léegi lan ngay jàppee ci julli tay gi mooy da ngay jàpp ni su fekkente ne dangaa fàtte sujjóot bi nga war a def avant ngay sëlmal maanaam bi nga xam ne bala ngaa sëlmal nga ko war a sujjóot nga fàtte ko far sëlmal ba pare léegi bu fekkente ni yàggul kon da nga koy sujjóot rek daal di sëlmal bu dee ni yàgg na nag julli gi day yàqu bu fekkente ne tamit ci jàkka laa nekk waaye génn naa jàkk ji julli gi day yàqu kon da ngay julliwaat loolu moo nekkoon suñu bindu tey di leen wax ne yàlla nañu yàlla nangul suñu koor jéggal ñu te jéggal leen di leen ñaan ngeen partagé te aimé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh